allo salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki groupe bi qad aflaha man zakkaha ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci yéen di ko jox wàccuwaayam di am mbégte lool di tàbbiwaat fii ci ëtt bi ci waxtaan bi nga xamee ni wala débat bi nga xamee ni jib na ci diggante ki ñuy wax Serigne Assane Touré ak sunu mbokk sunu xarit mi ñuy tuddee Modou Kama Thiaw muy waxtaan woo xamee ni bi ma koy déglu damay am lu ma metti ba mu yàgg sax ay ree di ma dikkal maanaam ay sentiment yoo xamee ni chaque 10 secondes wala chaque 20 secondes maanaam tabaddul ab coppi ko am ci sama kanam ak ci sama psychologie maanaam ci sama janibu nafsaani ndax yenn saa yi ma ree ana lu tax may ree mooy ni damay xam ni sëñ Modou Kama bu ko yar jóge woon kon caw na ki nga xamee ni mooy sëñ Assane Touré ndax dafa dem ba nga xamee ni wax ji ci boppam doyatu ko moom bu sañoon daal moom day talaata waa ji rek waaw bu sañoon moom da koy talaata yenn saa yi tamit foofu la ma ree di jàppee waaye yenn saa yi nga dem ba mu yàgg nga am tristesse ci kii di Assane Touré ni moom dafa bëgg ñëw indi lu bees wax lu am solo ci fiq waaye tamit diingat nag ki nga xamee ni mooy téere bi nga xamee ni mooy téere Cheikh Khalil foofu li may njëkk wax rek mooy téere Cheikh Khalil du alquran ab téere la bu ab boroom xam-xam bind loolu tamit foo ko ñu jàpp ko beneen bi ci des mooy ni téere la boo xamee ni muccul ci luñ ko war a mën a naqdoo luñ ko war a mën a critiquer mucc ci ndax téere bu nit bind la mën naa am mu am ay rëcc-rëcc mën naa am ca nañu ko tënkee ca téere ba mën naa am mu am ay ayib yooyu yëpp mën na caa am waaye loolu man tax ma jóg man li ma tax a jóg mooy kii jóg ni moom day songo Cheikh Khalil téereem bi te moom amul niveau maanaam li tax ma ne sëñ Modou Kama dafa bëgg naa am na instant boo xam ne ku ko joxoon yar mu caw ko mooy ni dafa xam yëg ni kii di wax ni amul niveau bu liiree arab day juum bu liiree aaye juum masala yi amu ci certitude daanaka sama xarit sëriñ bi tey sax moo ko doon orienté ba mu mën a wax yenn saa yi sax loo xamee ni mënees na ko dégg moom ku ko dégg da ngay xam ni kii moom ay bagaasam bariwul kon loolu mooy li may ci xamee ni su ma xoolee wax ay waxam damay am tristesse lu mel nii nag xam naa sunu mag moomu sunu xarit di sunu magum daara di sëriñ bi tey xawma lum ci jublu nag est-ce que da cee jublu xamal ni waa ji mi ngi ci penc mi di waxi tooxi doona wala moom xamul woon waa ji dañ ko présenté rek ni ko nangam ak nangam rek mu woo ko ci plateau waaye kii moom du ko ñuy woo ci plateau wax dëgg yàlla ndax li muy wax ci njëlbeen nga ba ca cat la lépp xamu ci dara day tëjax tëjax déggul arab déggul fiq taarif bi définition bi mu doon indi ci fiq définition boobu du ay arab waaw du ay la mu doon wax du ay arab
ay baati arab la waaye du arab. xam nga tey boo jëlee ay baati arab di tegale muy dem loolu dañ naan yaa ngi wax ay baati arab mais est-ce que bu ñu ko tegee est-ce que phrase bu jub la di du phrase bu jub. foofu du ba ci sori sax ndax la ca Modou Kama Thiaw wax doy na sëkk waaye man fi ma bëgg a jëm mooy man Assane Touré ñoruma ñàkk déggu arabu Assane Touré ñoruma ñàkk dégg diine Assane Touré ñoruma man li ma ñor mooy la mu wax ca Xalil su ma sañoon tamit lii ma jiital nii sax du ma ci ñëw waaye loolu rek foofu rek tomb boobu rek laa bëgg a taxaw man tomb boobu mooy lan mooy ni moom Assane li muy diingat ci Cheikh Khalil xamul ni loolu moo def Cheikh Khalil Khalil loolu mooy lan téereb Khalil mooy téere bi nga xamee ni boroom xam-xam bi ki ko bind daf cee wone érudition da cee wone xam-xam da cee wone ni moom xam na masail yi xam na masala mu ne fan lañ ca werante ñaata xawlu moo ci am ñaata avis moo ci am ñaata xalaat yi boroom xam-xam moo rot ci masala mi loolu la ñuy tuddee érudition loolu la ñuy tuddee ilmu mooy koo xamee ni xam na jàng na xam na masala mi xam na tamit la waral masala mi xam na tamit ñaata mazahib ñoo ci wuute wala boog ñaata xawlu moo ci am ci masala mi loolu mooy xam-xam boo demee ci yenn téere yi ñu gën a xam nga xam ne téere yu kawe la ci wàllu fiq da ngay gis boroom xam-xam bi ki bind téere bi dafa lay wax ni la masala maa ngi nii waaye masala mi dafa am xilaaf boobu nag diw mii boroom xam-xam sàngam nii da ko gisee kii gisee ko nii kii gisee ko nii kii gisee ko nii kenn ku ci nekk mu indil lay argument fa mu sukkandiku ci alquran wala ci sunna wala ci qiyaas wala ci ijma wala ci lu demee noona mu indil la ay cëslaayam ni kii nii la ko gisee fii la sukkandiku xam nga loolu dafa am solo ci jàngkat bi mu xam bañ a rek xam masala mi benn boroom xam-xam lii la ci wax ndax loolu moom la ñuy tuddee gàtt xam-xam foo gisee ku mën a werante la ca ëpp mooy ni xam-xamam ca la muy werante bariwut koo gis aussi muy weddi xamal ni xam-xamam ca la muy weddi bariwul ndax moom benn xalaat rek la ca xam wala ñaar xamul ni masala mi fukki xalaat ak juróom-ñaar am na ca xam nga kon Khalil li mu distingué wu mooy masala bi dana la ko tënkal jox la ko léegi nag yow après nag yow ca suruux ya nga dem xooli nag adilla ya kenn ku ci nekk la mu sukkandiku ban aaya ban hadis wajhul istidlal nag ak yooya ak la cay topp kon loolu lu mat a bàyyi xel la xam nga li indi mazahib yi moo indi Cheikh Khalil ci biir al mazhabul maliki li indi li muy diingat ci biir Khalil loolu moo indi ngir yi kon moom dafa waroon tàmbalee ci dàq ngir yi ndax ngir yi benn bu ci nekk ay ixtilaafaat la maanaam Malik tey jii
li ko wuuteeg Abu Hanifa mooy ci ay masail la Abu Hanifa la ko wuuteeleeg ak Ahmad ibnu Hanbal wuuteele ko ak ki nga xamee ni moom mooy Shafii ci ay masail la yoo xamee ni dañ caa wuute damay jéggi sax masail yi mais damay wax ni ca méthodologie ba la ñu wuutee ndax li tax ñuy wax ngir c'est la méthodologie mazhab mooy méthodologie bu wuuteeg sa morom kii Malik méthodologie mooy lii mooy man alquran laay jiital teg ci sunna kii ni man amal ahlil madina laay yokk kii ni man saddu zaria laay dugal kii ni man lii kii ni man maqasid sharia laay jiital kii ni man al aql laay jiital ci lii donc kenn ku ci nekk sa méthodologie bi ngay utiliser pour mën a jàngat masala mi fa nga wuuteeg sa morom moo tax yenn saa yi du ñuy bokki résultat moo tax al mazhab ذهب فلان إلى رأي كذا أو برأي كذا foofu la jóge mooy kii nii la demee méthodologie bii la jël yoon wii la jël kon loolu lu mat kon léegi ci masala bu amee munoo wax kon ni Malik nee na Shafii nii la ko gisee Abu Hanifa nee la ko gisee pour moom da nga war a dellu ci déggin boo xamee ni yow soit yow yaa koy balale sa bopp ci alquran génne ko ni man nii laa ko dégg bu ko defee kon yow tamit da ngaa yokk joote mooy ni yaa fi newoon ci ay déggin yokk nga ca wala boog nga am même déggin que ñoom wala kenn ci ñoom soit nga indi déggin bu bees soit nga bañ a indi déggin bu bees waaye nga ànd ak déggin boo xamee ni ña la jiitu woon indi woon nañ kon moom la muy diingat ci Xalil loolaa tax Xalil doon Xalil nekk téere bu am solo boo xamee ni day wane niveau ka bind téere ba wane ni kooko xam na masail yi surtout ci ngiru Malik ndax Xalil ci ngiru Malik lañ ko bind xam tamit maanaam wuute yi ci fan la jógee ak ñaata kàddu ñoom ñoo ca rot ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ngiru Malik moo tax li mat a xamal kii di sëñ Assane Touré mooy la imaamu Suyuti wax ci téeréem bu ama am solo bu mu tuddee at tahaddusu bi nicmatillah imaamu Suyuti dafa wax ni wa anna kulla mujtahidin fi lfuruci musib bépp boroom xam-xam boo xam ne toll na ci am degré war a mën a ijtihaad nee na bu ijtihaadee ci furu yi mooy masail yi nga xamee ni duñu ay masail asliya ay fara lañ nee na bu ca ijtihaadee jëfandikoo ca xelam ba bala la ca ab xalaat nee na kooku na nga jàpp ni la mu wax dëgg la bu keneen ku mel ne moom defee loola tamit bañ a bokk ak moom xalaat ci résultat jàppal ni la mu def tamit dëgg la al isaaba ici musib ça ne veut pas dire que il a atteint la vérité mais il a atteint la procédure pour atteindre la vérité c'est-à-dire que ni jaar na fi mu war a jaar ci norme yi nga xamee ni boroom xam-xam yi teg nañu ko ngir mu mën a yegg ci dëgg kon boobaa dañ ko koy nangul loolu la koy dëggal mooy li yenent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni kii jugé bu jugé te am dëgg day am ñaari xasana waaye bu jugé te amul dëgg juum maanaam juum ci waxuñu mu tey ko boobaa ba léegi dafay am ajr parce que lu tax muy am tuyaaba pourtant dafa juum de ci atteem waaye teyu ko lu tax muy am tuyaaba parce que dafa jaar fi mu war a jaar xam li mu war a xam d'abord jaar fi mu war a jaar ci méthodologie ci xam-xam ba joxe résultat am ñu gis ni fi mu jaar yëpp raisonnement bi yëpp tegu na ci xam-xam tegu na ci norme yi moo tax mu teg ci ni wa tafawutul madahibi tafawutu rajixin wa arjax
maanaam mazahib yi école juridique yi xam nga école juridique yi à l'époque de Imam Malik il y avait 11 écoles juridiques léegi la ñuy wax 4 écoles juridiques mais à l'époque Imam Malik il y avait 11 écoles juridiques à l'époque de Imam Tabari parce que Malik il est mort en 179 de l'hégire mais Abu Hanifa moom il est mort en 150 Shafi'i il est mort en 204 Ahmed ibn Hanbal il est mort en 241 su ma jugul ndax moom moo ci gën a féete ndaw bu ko defee kii nga xamee ni mooy at-Tabari moom il est mort en 310 311 Tabari moomu ci jamonoom il y avait 23 écoles juridiques 23 écoles juridiques léegi bu ñu ne ahlu sunna ñu ne 4 écoles juridiques parce que lu tax ça ne veut pas dire que ni écoles yooyu dañoo amutul dañoo exister tout déedéet c'est des avis ba léegi bi ngi ci téere yi boo demee ca bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid bu Ibn Rushd da nga fay fekk seeni xalaat fekk ko ci yeneen téere xam-xam yoo xam dafa tasaaroo waaye ñi nga xamee ni yàlla dafa def seeni taalibe ñoom conservé nañ seen avis yépp daanaka organiser ko ñooñu la yàlla def seen ngir yi gën a siiw moo tax ahlu sunna itimaad yooya mais ça ne veut pas dire que ni ahlu sunna ñooñu rek lay sukkandiku déedéet yenn saa yi ñu bàyyi Malik bàyyi Shafi'i jël Sawri imaamu Sawri Sufyaanu Sawri yenn saa yi ñu jël xalaatu keneen te ñooñu ñëpp ci ahlu sunna wal jamaa rek te ñooñu ci jamono jooju dañoo amoon ay école juridique kon moo tax mu ni kon wuute yi école juridique yi am wuute raajix la ak arjax wuute yi école juridique yi am wuute raajix la ak arjax c'est-à-dire na bu wér la ak bi gën a wér bu lëng ak bi gën a lëng wa fadilin wa afdal bu baax ak bu gën a baax benn bu bon amu ca lu ñuy tuddee lu bon ci xawlaani yooyu muy wax ni loolu du xam-xam aqwaalun yooyu muy wax imam Suyuti mi ngi koy xamal ni ko yooyu yëpp fadil la ak afdal rajihun wa arjax la c'est très important boo gisee imaamu Shafii daal ni ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xata'un yaxtamilu alsawaab mon avis est correct et juste mais contient une probabilité de doute, de fausseté. L'avis de mon adversaire est faux mais contient une probabilité de véracité. Donc loolu lu am solo la xam-xam noonu lay doxee xam-xam du rek ar-ra'yul wahidul muwahhad c'est la diversité parce que kenn ku ci nekk fi nga taxaw ci furu yi maanaam da nga am foo taxaw di raisonner mais ne cëslaay gi baax ñu nangul la ko xam-xam nangu ko bu ko defee boo raisonner donte da ngay yegg ci résultat boo xamee ni du résultat bi nga xam ne sa moroom ci xam-xam yeggu ca wala amul bu ni mel yow nga yegg ci beneen yéen ñëpp la ñuy nangul mu ni laa tafawutu xata'in wa sawaab Malik wax lii Shafii wax lii bu jàpp ni kii dafa juum kii moo am dëgg déedéet da nga naan xëy na bii mooy bi baax waaye bii moo gën bii baax na bonut fa laysa fi l-ijtihaadi maa yuxkamu bi xata'ihi amul ci ijtihaad xawlaani yooyu muy critiqué naan am na 200 nangami xawlaaneeg yooyu xamul ni yooyu yëpp faadil la ak afdal raajix la ak arjax lu am solo la mu bàyyi ci xel
ndax ci ijtihaad bu ñu binaa ci ijtihaad boo xamee ni jaar na fa mu war a jaar nee na amul lenn lu ñuy mën a wax ni loolu ak njuumte nga ca illa ma tabayyana muxaalafatuhu lin nas sarih lu dul ni xalaat ba kooku indi dafa ñëw wuute nag diamétralement ak texte boo xam ni bu leer naññi la bu limpide la boo xamee ni laa yaxtamilu al tawil wala mu wuuteeg ijmaa moo tax mu wax ni moom Suyuti mu wax ni wa axsanu ibaratin ra'aytuha fi hada al maana qawlu xujjati al islami al Ghazali nee na phrase bi gën a rafet bi gën a yéeme bi gën a yanu maanaa ci bu mu mës a dégg ci boroom xam-xam yi ci wàllu wi mooy wax ja imaamul Ghazali waxoon ana lan la imaamul Ghazali waxoon imaamul Ghazali dafa ni maqasidu shar'i qiblatu lmujtahidin man tawajjaha ila jihatin minha asaab nee na mujtahidin yi ñi nga xamee ni ñooy boroom xam-xam yi am xam-xamu mën a ijtihaad nee na maqasidu sharia mooy seen qibla mooy ni ñoom la ñuy xool la ñuy viser la visée seen maqsad mooy maqasidu sharia mooy seen qibla lii ana lan moo tax yàlla tere ko lii ana lan moo tax yàlla daganal ko boo xamee la tax maqsad ba yàlla lan la ci jublu bi muy daganal sàngara bi muy araamal sàngara yàlla lan la ci jublu woon mooy nit ki mën a préserver xelam ba du mën a def loo xamee ni après daf koy rëccu ndax ba muy naan ba man di xelam day daal di dem moo tax kon yàlla tere lii ñu ne lii kat kon finalité la moo tax yàlla tere lii lu tax yàlla dagga na lii parce que lii dañoo gis ni njariñ la nangam ak nangam ak nangam la kon al mujtahidun seen qibla mooy maqasidu shari ñoom dañuy xool rek sharia fan la bëgg a orienté jëmale la fa ñoom ñu orienté seen xalaat yóbbu ko foofu muy la nag jubluwaay yooyu nag yu bari la du benn man tawajjaha ila jihatin minha ay jihatan min tilka al maqasid lu cay tegu mu ni asab kon liñ ci mën a jàpp mooy maqasidu sharia yi dañoo wuute yu bari la sharia mën na digle dara ba pare am ci ay jubluwaay yu wuute kii gise ko nii kii gise ko nii kii gise ko nii imaamul Ghazali nee na ki ko gisee à gauche ki ko gisee ci digg bi ki ko gisee à droite ñoom ñëpp xamal ni sharia lañ jublu ñu ngi ci biir sharia te génnuñu ko wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum ay wa lidalika ay min ajli rahmati xalaqahum aw min ajli al ixtilaafi xalaqahum bu mu ci mënti doon benn bi mooy yàlla daf ñoo bind ngir ñuy wuute gi c'est pas wuute goo xamee ni day tax ñuy reyante waaye daf ñoo bind ci sunu nature xel mooy ni duñu déggandoo la même chose duñu xamandoo la même chose duñu am le même degré de compréhension loolu ci nit la nekk benn phrase ngay ànd ak sa mbokk xam yéen a jàngandoo yéen a defandoo même âge am ku wax benn baat kii dégg ko nii kii dégg ko ne kii liir benn ay alxuraan kii dégg ko nii kii dégg ko ne loolu ci nature doomu aadama la ñun tolloowuñu suñuy xel tolloowuñu yàlla li xel la maye waaye xel mi maye kenn ku ci nekk tolloowul ak sa moroom moo tax du ñuy mën a dégg de la même manière li koy jur nag mën naa bari mën naa am xel mu ñaw la mën naa am environnement la mën naa am sa éducation la lépp mën na koo jur kon yooyu yu mat a bàyyi xel la kon ci gàttal maa ngi guddal kii nga xamee ni mooy Assane Touré moom lii du fànnam boo xamee ni waroon na ci mën a wax ndax moom la muy dàq xam-xam lay dàq li ñuy tuddee érudition lay dàq ca Xalil te loola nee naa leen mooy li tax Xalil nekk Xalil kon moom li mu réere mooy lan mooy xam-xam ci lislaam
li mu réere mooy lan mooy xam-xam ci lislaam lan mooy érudition ci lislaam lan mooy natiiru ixtilaaful ulama ak lan mooy maqaasid yi nekk ci ginnaaw yooyu yëpp da koo réere wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil